asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar ñu ñëwaat léegi continuer ci sunu programme bu bees bi muy ay vidéo yoo xam ne ñu koy def pour ñi nga xam ne dañoo bëgg def test di lingua italiana per livello A2 test yi ñi ngi maanaam ñi ngi fi indi ay texte di ko lire di ko expliquer bii nag tey dana xaw a wuute gi njëkk ya ndax fii prova di interazione scritta la maanaam da ngay mel ni kuy bind ak sa docteur ak quelqu'un quoi maanaam bind SMS lay doon mën naa nekk bii mën naa nekk beneen mais nga xam ni muy fonctionner tamit dina ci baax léegi mu ne martedì 16 marzo vai al laboratorio del tuo medico mu ne mardi 16 mars dangaa demoon ci clinique bu sa médecin maanaam clinique bi dañ faa dem il dottore Palmieri docteur bi ngay seeti ñu ngi tudd Palmieri per farti visitare pour mu visiter la l'ambulatorio è chiuso nga dem fekk nag mu tëj clinique bi tëj ma ubbiwut leggi il cartello appeso alla sua porta léegi yow liiral li nga xam ne moom lañ pendre moom lañ taf moom lañ wekk ci portam orario di apertura docteur Palmieri li ñu ubbi studio maanaam clinique am lundi dalee ko 8h30 ba 12h30 jeudi 8h30 ba 12h30 waaw heure yooyu lay kii mais yow da nga fekk mu tëj mu ne negli altri giorni pour yeneen jours yi bokkul ak jours yi nag il dottore riceve solo suo appuntamento bala ngaa dem faaw nga jël rendez-vous waaye ñaari jours yi moom ci heure yi mën ngaa jékki-jékki dem sans problème mais yeneen jours yi bokkul ak jours yi nag ak heure yi da nga war a jël appuntamento mu ne è possibile inviare un SMS mën nga envoyé benn message SMS ci numéro bii nii numéro bi ñu bind fii maa ngi ci envoyé benn SMS scrivendo il vostro nome ni nga koy defee nag mooy da ngay bind sa tur l'ora e il giorno in cui volete fare la visita heure bi nga xam ne ci nga bëgg a def visite bi ak jour bi nga ko bëgg a defee et il vostro numéro de téléphone ak si numéro de téléphone waaw léegi dañuy ñëw ci suuf yi léegi dafa wax ni SMS bi nga war a bind yaa ngi ciy bind nii a questo punto maanaam yaa ngi ciy bind nii yow decidi di fare la visita mercoledì 17 marzo mu ne yaa ngi war a def ak visite bi mercredi 17 mars alle 10 ci 10 heures scrivi un SMS al dottore bindal ab message docteur bi ricordandoli di inserire le informazioni richieste maanaam ni ngi lay fàttali ni daa war a dugal information yi nga soxla comincia così léegi ni nga ko war a commencé SMS bi nga war a bind da ngay ñëw bind ci en-tête bi gentile dottore Palmieri nga commencé nag bind mi chiamo Mohammad daal di développé loolu sax def naa ci benn exemple par exemple lii nii mooy exemple ma ci indi gentile dottore Palmieri mi chiamo Mohammad Seck sono un vostro paziente maanaam man maa ngi tudd Mohammad Seck ci say patient la bokk e vorrei prenotare un appuntamento te dama bëgg a jël benn rendez-vous per il mercoledì 17 alle ore 10 rendez-vous bi le 17 laa ko bëgg a jël ci 10 heures sama téléphone mi ngi nekk nii grazie loolu rek ngay def maanaam loolu yaa ngi koy bind fii ci page bi ci fii nii fi ñu def continuer yi foo ngay bind da ngay seet na ko bindee rek mën naa nekk beneen façon beneen demande mais nga xool li mu la wax moom ngay def formuler ko def ci SMS ci ku ko mën na ko def ku dem ba nga xam ne mënoo ko nag xamal ni boo ko defee dañ ci ñàkk quelques points mais bu fekkee trouvé nga ci des yëpp te defoo bii tamit incha allah mën ngaa jàll mais nag boo faussé yu bari moom doo jàll ci examen bi ci test lingua italiana bi kon mbokk yi vidéo bi gàtt na trop mais ñu yemale ko fi incha allah